Mbari Ndione laa tudd. Bon man sama relation ak Pape Bouba Diop ça date depuis très longtemps parce que suñu waajur yi la man boo xoolee sam pap mooy El Hadj Ibrahima Ndione moom ak Pape Bouba Diop papam di Mbari Diop man moom la ma tuddee ñoom ñaar ñooy ami intime ñoom ñaar ñooy ami intime bien vrai que ne bokk nañ ci benn kuréel goo xamante ne nii kuréel googu entente la tudd entente de Rufisque ci entente boobu noonu ñoom ci lañ doon àndee ak ay ñoomin Pa Djib Mar ay ñoomin Pa Falang ay ñoomin Pa Maodo Thioune ay ñoomin Pape du Diop Ndaama ak bari na daal du ma koy lim du ma fi jógee parce que boo xoolee cadre yi nekkoon Tëngéej ci yëpp doon def di dindi ñooñu ñëpp boo xoolee pratiquement ñoom ñoo doon retrouver wu ci entente boobu noonu ñu doon tuddante ay doom léegi loolu moo law ba nga xamante ne ni bon mën naa jàpp ni ñoom ñu àndaat bokk benn Sococim bu ñuy liggéeyee man tam papa ak Pambari tëdd moo leen di taxale tëdd moo leen daan taxale waaw ci côté boobu noonu dañuy jiital sax di wax inna lillahi wa inna ilayhi rajiun di ko ñaanal yàlla lépp loo xamante ne nii maanaam doon na ko tooyal xolu sénégalais yi di leen ci mbégte ci contentement vis-à-vis ci métier bi nga xamante ni moom la doon def muy sport bi sunu borom xare ko àjjana malaaka yërmande teeru ko parce que tamit aussi boo xoolee Bouba il a commencé à l'âge très jeune bi muy def à l'école primaire moom bokkoon na si ñi nga xamante ne ni Camp le Long bi mooy tey fi EFI bi nekk moom foofu la doon jàngee mais ANES kii IASU bu daan am moom moo daan dugal pour te dire parce que dafa amoon force de frappe boo xamante ne ni tey mën na toll ci centre bi sax bu dóoree day dugg kon donc il a commencé très très jeune à jouer te it HLM nekkoon benn quartier boo xamante ne nii dafa y avait de l'espace pour jouer parce que on avait deux terrains muy terrain Ndefane bii nii Gadio wax na ko léegi ak beneen terrain bu ndaw bi mooy bi nekkoon fii nii foofu ngay commencé buñ gisee ne am nga talent mu amoon tamit ay grands yoo xamante ne nii tamit ñu ngi fi woon doon encadrer la jeunesse ay Omar Gueye Sène fii lañ jaar xam nga y a pas mal de talent yoo xamante ne nii fii lañ nekkoon doon football ñu leen doon gis ñoom ñuy football ñuy aimer loolu ci ñoom ba tax na dañ doon wax ne chaque jour on va faire plus xam nga mu ñëw kër gi nag moom seen kër fii du moom rek mën naa ne bokk na si ñi nga xamante ne ni tey moom football peut-être si moom la sottee mais c'est son grand frère aîné ci football la damee mais moo gënoon a nekk moo dàqoon football Bouba Lamine Sané ñëw di grand frère am poste bi nga xamante ne ni Bouba moom la hérité di ko football Lamine Sané moo ko njëkk football ñu ko doon woowee Matouzé mu football loolu ak génération bii nii ak Ndefane boobu noonu ñu dem fi ba final comment dirais-je régional di semer la terreur fii au niveau de Rufisque ku ñu dajal dañ lay gagné léegi nag ci yooyu noonu bon man xam naa ne ci parcours am loolu marqué na ma ci parce que même bu ñu daan jouer dañ daan def des fois dañ daan am ay tournois entre koñ bii ñu nekk nii mooy koñu Bastos fii koñ bële mooy Santos koñ bi ci topp mooy Panthère boo defee nii yaa ngi koñu Black Star moo ñu suñu koñ ñun yaa ngi dégg après koñu Monaco ñëw ainsi de suite ci noonu la ñu mag ñi daan organiser le ay tournois ñu daan football mais tournois yi da daan nekk tournoi yoo xamante ne du am violence talent rek la ñu siy xool te ci biir talent boobu bu ñu ko daan xool moom il était quelqu'un boo xamante ne nii il était discret Bouba il était trop discret man dama daan fàttaliku bu ma daan mësaan a ñëw fii nii ci kër gi fekk fii wéjuram bu baax muy Tan Fat Si la boo ko fekkee day toog fii nii ci ëtt bi nii fii lay toog mu kolu yor kurusam jublu penku des fois dama fi daan ñëw nii rek xelu xale jàpp ma ñëw dugg fi seet ko xam nga ñoom petit père lañ ma woowee fii nii kër gi ñoom ñëpp petit père xam nga ba ci moom Bouba mu am un jour jamono yooyu nga xam ne ñun dañ doon jóge fii di jàngi en ville
jamono boobu cité millionnaire amagul cité millionnaire amagul foofu noonu ay kii moo fa daan nekk lu tudd ay salaan. mu nekk terrain commando. waaw mu nekk terrain commando foofu léegi man ma quitté fii ay vers 13 heures et quelques di dem école municipale maa ngi ànd ak samay frères ñu ngi daje fii nii tout juste ci kii bi comment dirais-je tey mën naa ni mooy avant tout juste avant nga yegg ci mairie Alioune Mar bi noonu ñu daje naaj bu tàng boobu moom mu jógee entraînement jaraaf parce que boobu noonu mu ngi si junioru jaraaf yi moom ak du Diallo moo nekkoon fii ñoom ñaar ñoo fa nekk ndowoon quoi parce que buuba bi muy ñëw di intégrer Ndefane boobu fekk na Ndefane xat na parce que boobu Sané mi ngi fii mooy grand frère am bi y avait les Aziz Pouy y avait HLM daal dëkku football la quoi Sonko Mambi Cheikh Fall équipe boobu noonu moo fi nekkoon doon semer la terreur fii au niveau de Rufisque xam nga ba bu daan dajeex ñii sax Sidi ñoomin Sidi nga xam ne ñoom WhatsApp Mérina lañ nekkoon dóor fop dañ leen daan créer ay problème yaa ngi dégg ñu daje ma ne ko waa mais mu ne ma père ma ne ko waa yow foo jógee nii buuba mu ne ma entraînement laa jógee ma xool ko naaj bu tàng boobu noonu mi ngi yor saagam xam nga di dox di ñëw mi ngi dox pour ñëw fii ma ne kii vraiment kii li muy ut ci football bi yàlla na ko yàlla may quoi parce que je vois que mi ngi ci doon def li mu ci doon gis nga boo gisee gabareem ak yooyu noonu macha allah liggéey la boo xamante ne da ko doon liggéey travail la bu mu doon def travail kii mooy As kii mooy grand frère am moom moo ko dàqoon football kii Ousmane mi tamit c'est son petit frère. lu ñu mën a retenir ci moom mooy nekk na nit koo xamante amoon détermination ci li muy def amoon bëgg-bëgg ba pare di ci joxe boppam loolu leçon la boo xam te leçon bi may gën a wax ci jeunes yi mooy moom xam nga football dañ naan le football c'est le savoir faire vouloir faire ak pouvoir faire ñett yooyu moo composé football mais hormis cela dafa am leneen loo xamante ne nii dafa am solo muy le comportement parce que par rapport ak yow li nga xamante ne nii moom nga bëgg ak li nga bëgg doon moom en étant très jeune dafa amoon benn responsabilité boo xamante ne ni doo ko xoolee ci moom ni da nga koy gis da ko doon dégager ba pare dafa nekkoon nit ku bëri kersa je me rappelle mës nañ toog fii nii buntu kër ñoom Païssa Sarr Païssa mooy gis nga boo jubalee nii tout droit intersection bi kër gi si topp ñoom foofu lañ doon toog ñu toog fa di naan ataaya ba presque ay minuit gars yi ne léegi ñoom dañuy baali mais moom boo gisee si saasi mu ne moom damay tëddi xoolal loolu gis nga ñu ngi dem ci beneen affaire mais boobu moom mi ngi suivre mi ngi ci football bi gëm ko jox ko ak xam doo ko dégg ci ay caaxaan hygiène de vie bi voilà très bien mi ngi ko doon teel a dégager en lui ba tax na c'était pas quelqu'un boo xamante ne nii ku bëggoon fola wala koo xamante ne nii xam nga moom daal plaisir bi mu doon am ci terrain la ko doon amee. attente sénégalais mooy Pape Bouba Diop ñu indiwaat ko fii nga xamante moo di Rufisque fii lépp commencé ñu jébbal ko boroomam fii waaye itam sénégalais yi bëgg nañu ci ndigalu famille bi bien sûr mais ndigalu aussi état ñu organiser ko ay obsèques yoo xamante tey ñëpp dinañ mën a rendre un dernier hommage ñu ngi wax sax pourquoi pas ñu ubbi stade Ngalandou Diouf bi indi ko fii mën a organiser loo xamante tey sénégalais ku nekk di nga mën a rendre hommage Pape Bouba Diop surtout par rapport ak lim ñu dundaloo coupe du monde 2002 yéen famille bi la ngeen xalaat. waaw non loolu moom je pense que ne sax ñoom jot nañ ci réunir au sein de la famille mais xam nga HLM dafay cité boo xamante ne ni tout a été prévu ba tax na y a de l'espace au niveau des HLM pour nga mën fi def lépp loo xamante ni bëgg nga ko def mais par contre man j'interpelle le gouvernement, j'interpelle la fédération, j'interpelle le ministre du sport Matar Ba parce que ci histoire football Sénégal mën nga wax ku ne mais Bouba kenn du ko fàtte xam nga la moo tax parce que il est international c'est un héros
national parce que la France nous a colonisés pendant longtemps tey jour boobu noonu il fallait yow waroon nga mën a ñëw fii ba fekkee loolu keroog bi mu ñuy délivrer contre la France def effort boo xamante ne nii dafa def effort pour mën a dugal bii boobu noonu kon donc nit kooku noonu moom ay atam gàtt na de waaye jëfam du fay ci kaw loolu noonu nag stade bii nga xamante ne nii mooy stade Ngalandou Diouf fii nga xamante ne nii fii la dooree stade bi tey man je trouve normal stade bi nekk Ziguinchor on l'a baptisé Jules François Bocandé pourquoi pas stade bi nekk fii ñu baptiser ko Pape Bouba Diop xale yi di ko dégg parce que xam nañ ko ñu ci bëri seetaan nañ ko te histoire da koy wane parce que image yi say la archive la Sénégal France kooku ba ilaa yow mi din nit ñi dañ koy seetaan bu ñu déggee nag stade bi quand ça va sonner au nom de Pape Bouba Diop ñoom ils vont se dire que ni ah vraiment bon Tëngéej delloo nañ njukkal Pape Bouba Diop Rufisque delloo na njukkal Pape Bouba Diop Sénégal delloo na njukkal Pape Bouba Diop parce que loolu rek lañ ko deseel loolu kese lañ ko deseel di ko ñaanal yàlla tamit aussi bon suñu borom vraiment il nous a vraiment dañu yàgg bégal te puis c'était un homme très social moom de par ses principes fii famille bu ci nekk fii au niveau des HLM doon na la jàppale dala doon jàppale si discrétion jàkkay HLM bii bu ñu koy tabax il a été l'un des premiers soxnaam fii nii lañ takkee sëy bi fii lañ ko tuubalee fii ci jàkka ji man j'étais témoin maa fekkee loolu man comprendre nga te it mu nekkoon koo xamante ne ni sawaay vraiment boo koy ñëpp la jàppale quoi sincèrement jàppale na ñëpp à l'unanimité man li ma gën a marqué ci moom dama nekk hôtel Filaos di liggéey ñoom ñuy préparé seen CAN 2006 Ousmane ne ma buuba mi ngi teraanga boobu man maa ngi liggéey ma pare doxantu teraanga ñu génn war a dem ci kii bi comment dirais ci plage bi noonu war a def seen footing autant il y avait Amara ak kii Abdoulaye Sarr moment boobu noonu y avait les Rahman Bari ñuy préparé wu pour dem mais gis nga bi mu génnee ba tourné jàkkaarloo ak man dana ma xaar ma ñëw ñu dem def seen entraînement ba pare ñu ànd ma ak moom dem ba néegam ñu toog ñuy waxtaan te boobu ñu ngi préparé wu pour dem mais tellement que bëgg na mbokk te it importance boobu moo jox foofu noonu reconnaissance bi ci loolu valeur yooyu noonu man moo tax man vraiment ñun daal waa Tëngéej ñun ñu ngi koy ñaanal yàlla vraiment yàlla xare ko àjjana te it njaboot gi mu fi bàyyi sunu borom sàmm leen teg leen loxo jullit la waaw loolu daal laa ci gàttal quoi waaw di leen remercier. on Pape Gadio Cissé. waaw Bouba suñu relation mooy ñu dëkk cité bi rek mu nekk suñu rakk ñu football ndox ay magam mu football ndox ñun tuuti benn 35 minutes boo fa ne jardin defal la woon boo maa ngi si terrain di football loolu daal la amax ñun ba pare nekk relation yi mooy nekk booy bu yaru waaw bu pied boo xam ne day julli waxtu amul laax kenn xaar ma yàlla loolu day seexoon nañ ko moom fii. waaw parce que année boobu man je me rappelle très bien mu def ko mais beneen bi si gën a gaaw mooy xam nga fi HLM loo fi gis ay garabu niim nga fi gis fiix boo tayalee rek boo waree dem entraînement boo yu bëri pratiquement loolu moo leen dal fi mu nekk nii parce que y a des talents yu nekk fii mais seen cawar bi Pape Bouba sawaroon par rapport ak ñoom bu leen ko roofoon dañuy dem si yoon parce que boobu dañ daan toog ñun fële terrain ba mu traversé dem entraînement Jaraaf 14h heure bii ñu ngi julli heure bi lay traversé dem fii ba Dakar entraînement waaw léegi kooku amoon na volonté si li muy def te li mu am nii bettuñu quoi si football parce que carrière
ah moom man day bi mu dugal équipe nationale moom moo ci gën a neex vraiment contre France waaw vraiment yooyu ay Fula Mahé pratiquement am na yeneen kii mais boobu daal moom ci gën a marqué moom pratiquement waaw. tey ci biir mën nañ cee jàngat lu bëri parce que ñun ñi nga xamante ne ñooy def sport. parfois bu ñuy waxtaan ak entourage famille yi dañ naan ñun bu ñu sañoon ni ma meloon avant. bu demee ba ci kanam ba yor. wala boo nekk star. nga continuer di mel noonu. mais tey sentiment boobu lañu am fii dafa mel ni ñëpp Pape Bouba ba muy nekk xale ba muy commencé. ak ba nu mu fi jugee même Pape Bouba bi lañ. waaw moom la ñu xam pour te dire vrai parce que ñun fii lañ dëgg fii lañ màggee biñ ñëwee en 2002 man bi ma njëkk a créé ko football bàyyi football samay ko football Pape Bouba Diop laa ko tuddee amul xaar ma dem ñëw parce que moo fi def loo xam ne kenn defu ko pratiquement sentiment yi mu amoon bi mu nekkee fii ak bi mu nekkee bitim réew changé wul pratiquement la nga doon gis moom ngay gis si moom bu ñëwee da organiser tournoi gars yi ñëw football kër yi mënoo dugg mu dugg fa xam nga mënoo dajal ñëpp nag. am na yoo xam ne di nga dugg fii des fois nga dëpp mais bu ñu gisee daal day mel ne ñun ñoo bokk ndax bàyyi ba léegi pratiquement waaw sentiment yi mooy lan buñ nekkaan fii bu koor jotaan kër gu nekk Pape Bouba dina dawal camion wàcce fa saako ceeb diwlin suukar lépp si ëmbalam discrètement tam xarit tamit même chose day indi ay nagu élevage si jàkka ji fii ñu séddale ko ñëpp am. tey dama ne la bu fekkoon ne suñu maire yi jiitu ak suñu papa yi jiitu ñooy la ñu indiwaat pour ñu témoigner duñ fi jóg parce que papa yeex maire yëpp seddal na seen xol fii HLM lu nekk def na ko fi nag waaw yoo xam ne sax duñ ko yëg waaw man bi ñëwee wax ma Pape Bouba ma leen am na ma ne ko Pape Bouba moo fi def kenn def su ma école football xanaa ma may defi nekk man coach la ma may defi nekk mais tant que maa ngi fi. non bi Pape Bouba lay porté Pape Bouba Diop. waaw xam nga leçon bi ma leen wax mooy yaram te gën a ak abnégation li mu ko jox si liggéey bi mu doon liggéey pratiquement pour aller de l'avant dama lay wax ni démb rek ñu si doon wax peut-être boobu mu ngi waajal démb ma toogee booy souvent il me pose la question pour ça waaw mais coach Pape Bouba kañ lay ñëw may la non mu ngi si yoon bi liggéey leen rek xam nga bon di joxe tamit exemple si moi à chaque fois ma nekkee xale yi am na xale yoo xam ne xamuñu ko am ñoo xam ne dañuy judd après ay 2010 comme ça mais souvent il me pose la question peut-être photo yi ñuy wane nii après lañ gisee kii mooy Pape Bouba peut-être dina leen gën a motiver à ce que travail parce que man depuis 2000 maa ngi si école football. waaw loolu de moom lu rafet la mën na nekk bi Maître Augustin waxee démb su ma xel foofu la njëkk a dem Maître Augustin bi waxee président fédération su ma xel foofu la njëkk a dem mais nag paaka kenn du ko jiitu si mbaram parce que autorités yi ñoom ñooy décider après mais ñun de bu ñu sañoon mu demee noonu parce que doomu Tëngéej la Tëngéej def na fi lu kenn deful loolu moom vraiment dañ koy rafetlu bu mënee am moo ñu gënal. stade Ngalandou Diouf ñu tuddee ko stade Pape Bouba Diop balaa ñu koy yóbbu feneen de mën nañu ko jox fii. wala ani mooy bu munul nekk ba nekk ñun am nañ espace fii terrain defaan mu ngi nii waaw ñu dijee ko Pape Bouba Diop defaral ñu ko jox ñu ko mu nekk am gis parce que fii péage la gars yi dañ fiy jaar sorti la dugg la bu fekkee ne muñ jox stade bi ñu tuddee ko Pape Bouba Diop ñuy jël terrain defaan defal ñu ko ñu dippee tur bi Bouba waaw fa la léppam fa la commencé buñ ko joxee tamit gars yi dañ ciy kontaan rek waaw ren defaan Pape Bouba Diop fii de bu ñu mënoo am stade bi moom ñu am loolu mais buñ ñu ko yóbbul feneen na nekk si dëkk bi fii waaw. Sala Sidi Diop Pape moom man mënumaa wax moom ci lu bari si moom wax dëgg yàlla ndax fi ni ma yëgee affaire bi la ak fi ma fekk ndax Pape suma rakk la waaw suma rakk la mu amul leen lu mu doon def te du ma ko yëg
dama daa jógee voyage ñibbisi ñu ooma suñu caat bi wooma kii topp si moom wooma téléphone na ma Pape nee na nga bàyyi li ngay def nga ñëw kër ga suñu nekkee kër ga benn actualité rek la ñuy def mooy xëy ndekki añ sangu heure entraînement ñu dem entraînement loolu kese la Pape Bouba doon def li ma gën a frappé si boy bi te man bi may fubalul bi may nekk professionnel nekku ko mais man daf ma wóoroon ne Pape Bouba ku xool train de vie am munoo di nga xam ne kii day dem parce que Pape Bouba dañ doon toog kër ga Ouest Foire bu ma demee damay dem def fa benn 1 mois si biir néeg bi Pape Bouba guddi gi ñëppay sangu solu parfum wu solu ba rafet ne dañuy baali mu oo ma ndànk ma ñëw mu ne ma xoolal li ma leen nar a def damay bàyyi ba ñëpp defal ba mu baax ñu ànd ndànk dem jëndi meew ñëw téye ñëpp si buntu kër gi ñoom ñi nga xam ne nag ñoo doon xale yi ñoo fay nekk di kaas waaye non da nga noon dañuy génn mu ne leen sa waay kaay leen te mooy gën a solu ñëpp mais day summi daal lay ñëw toog si pied bi fa la ni nekk ba 3 heures du matin ñun ñëpp dem tëddi bu ñu xëyee suba añaat ba suur tëgg benn match dem Dakar Sacré-Cœur vacances bi yëpp noonu la koy jàppee Pape Bouba vraiment man gis naa façon jour bu ne mais ku dëddoo woon noonu àdduna wallahi wal azim gisuma ko si un footballeur yàlla mu nekk def la xale nga am teraanga Pape Bouba dama doon nekk États-Unis mu nekk Suisse mu may au téléphone ma ne kaan defal lii te booy bi maanaam jëlul alal teg ko si kanamam nit la yëg man da nga ñëw mu loo wax mu ne ma frère lan nga gis lii lan nga gis ma ne ko ndax waxtaan nga seex ñii ak diw ak aas ñoomin Lamine mu ne ma waaw ma ne ko jëlal yoon bi bu ñëwee vacances daf may oo fu kenn nekkul lu mu xam-xam ne as tuut sax am naa ko dina yëkkati lu bari jox ma ñàkkuma lu ma jëndee ay tabaski xarax yooyu mais day yónni Balla taal oto oo man fu kenn nekkul ma ñëw mun a jékk enveloppe ne ma am Bouba moo la ko jox nee na da nga anticiper si carrière am da nga ko jàppale ma ne ko mais bu ma ko deful kan laa ko def sama deret laa ko def Bouba sama rakk la man li ma war laay def ci moom nii tey maa ngi yóbbu ay xale ñuy tukki mais wallahi yàlla moo xam di def li ka neex rek lay def mais académie bi ma ubbi barka salaatul faatee moom laa ko naroon a tuddee waaye yàlla sunu borom moo nam ma lii ñu ànd si nag nangu ko lool di wax ne tamit metti na ba fi metti yam waaye ku nekk buñ jëlee lépp delloo ko si sunu borom dinañ ko mën a gérer ndax yàlla moom pare na dem ba tey du door a ñëw fii amin man daal Bouba mooy loolu quoi mais nax nañu ndax dem na si dem boo xam ne dafa bette ñëpp feebar bi kenn mënu woon imaginer tey man day imaginer moo woon ne sonnee na nii ba may xëy ooma si loo xam ne musuma ko imaginer sama àdduna moo tax démb toute la journée boobu bu méttee laa amee dama tëdd di nelaw toute la journée tey laay door a mën a génn si laa jël sama oto ne xaaral ma ñëw fi ndax comme famille bi yëpp a ngi fi ñu toog xool nun koy doxalee ba mu rafet jébbal ko boromam nu mu gën a gaawee loolu moom si gën a ñor. yaa ngi ko doon wax léegi nekk na koo xamante li mu nekk footballeur siiw xam nga bu ñu nee premier buteur de l'histoire de la coupe du monde rek loolu déjà quelque chose la encore une fois mu ñëw nekk meilleur buteur jaar ci ay club yu mag teewul loolu yëpp da koo jëloon maasel ko ak suuf si maanaam nekkul woon loo xamante réyal na ko wala tegoon na ko fenn mu nekk loo xamante nag lu jafe la ci sportif de haut niveau parce que gis nañ fi sportif de haut niveau ci ay frasques yu bëri mu mel ne leçon de vie la doon jox foofu noonu sportif yi nga xamante ni dañuy ñëw ci ginnaaw. gis nga soxna si nekk professionnel dafa doy waar gis nga foog nekkoo ci mënoo comprendre li si ne ni di nga imaginer rek nag mais xaalis dafa doy waar nekk xale yàlla may la teraanga dafa doy waar lool ñi mën a maîtriser seen bopp si loolu bariwuñu bariwul Bouba jàppal ne yàlla sunu borom li nekk ci moom du njàmbaar wala dara de yàlla moo ko jagleel loolu moom rek ko mën man munuma li mu mën li mu am bu ma ko yoroon amaana tey du ma doxalee nu mu doxalee Bouba dina ñëw vacances ba ñibbi kenn du ko teg bët Bouba dina ñëw vacances football mooy tax mu génn këram mbokkam yëpp dina leen seeti guddi gu ne mu taal otom seeti ñëpp Bouba am ku mel ni Bouba Diop dootul yomba pour gàttal du équipe nationale du famille bi ku mel ni Bouba dina jafe lool de man Sidi Diop li ma gëm loolu la ndax mosuma gis ku mel noonu
non début carrière am man yàlla dafa def ma teel a tukki lu si bari luñ doon def mooy téléphone mais bi ni door a commencé may jouer cadet maman boobu mi ngi nekk si football bi mais comme amugul woon tur man xamoon naa ne bëgg na ko ndax daan nañ daje jékki tooj ma téye ma grand jëndal ma bal ma jënd bal ndax temps yooyu bal yu njëkk ya la 800 la daa jar wala ñëw jëndal ma daal ma jox ko mu jëndi daal ndax suñu doon ñëw Korité jet sam papa ñun ñëpp la doon boole def ñu si otoom ñooy àndandoo jëndi daal ñun ñoo si maas yi magoon mais si oto bi la ñuy uufante dem jëndi ji daal mais bu ñu demee ba marché bu nit ñi di jël ay daal ay flottant lay jël ak wala mayo di ko nëbba nii di laqatu nii di ko def naa non lii moo ma gënal xamul luy tabaski wallahi wala azim buuba bu nit ñi di lekk yàppa rey ay xar moom mi ngi préparé ngoon ban heure la war a dem entraînement day yàqamtee dem entraînement mais mënul woon bañ a réussir su football et puis dafa mel ni sunu borom da ko wanoon yoonam ndax yoon bi moo rafet te leer buuba kenn du ko dégg si estanga ne def na lii nii jamais plus mësuma dégg ne Pape Bouba Diop def na erreur mu xam muy Sénégal mu xam muy Europe ndax man ñi ko xam ñi si 90% yëpp sumay xarit lan Alassane Ndour ñoom ñëpp démb daf ñoom ma woo nañ ma téléphone mais ñoom la gën a metti waa équipe nationale mais nañ jàpp rek ne yàlla suñu borom moo dogal lii Bouba Diop moom kuy wax ay anecdotam moom doo fi jóge ndax boo wax rek mën nga wax beneen ak beneen ndax ñun dañoo yarundoo nekkandoo xale màggandoo ak lu leen mag tamit lu bari def nañ ko suñu kanam mais li ma gënoon a frappé si moom bu ñuy jëndi daal sam papa dugal ñu si oto bi Bouba du jëndi daal Bouba ay équipement la koy jëndee ba pare ñëw nëbb ko ñu ne jël samay daal wala daalu Ousmane moom lay jël di wane ne mooy daalam or que ne jëndu ko ay équipement lay jënd nit ku baax dem na nit ku yaru booy koo xam ne du xool nit si biir bët Bouba su may waxam moom ñëw nekk wala mu ooma grand kaay ñu gisee bu ñu tojoo si néegam day sëgg ba ma pare wallahi wala azim Bouba bu lay may du bëgg a xam ñaata la day def nii rek làmba yëkkati jox la dafa am kersa yàlla na ko yàlla xaare àjjana yàlla na ko yàlla xaare àjjana nii mu bëggalee peuple sénégalais yàlla na ko bànneex gu ëpp loolu fekk fa muy ne te billaahi am naa njort bu rafet ne wallahi wala azim lépp dina baax yàlla na ko yàlla xaare àjjana si barkaar xuraan. man Alaaji Seer Jaañ waaw Pape Bouba bon man mii di ngay gis may wax ni ñoom man HLM Ndefane bu ñu musaan di football nawetaan man dama bokkoon ci ñu daan supporter du yor animation percussion sabar je me rappelle ndeysaan am na benn bés ñu am benn match ñu ne ñu gagné ñu ne góor ñi ñooy fecc sabar bi kon nag je me rappelle maa ngi ko gis mi ngi sol benn déguisement comme ak imbeng ak gars yi waa Ndefane yëpp ñëw di fo di kaf parce que boobu yàgg na boobu sport bëgg na ko mais fii ñu toog tey Sénégal ñàkk na Afrique ñàkk nañ koo xamante ni nii def na fi empreinte boo xamante ni dootul fay ci àdduna tey mais ki gën a ñàkk nag mooy HLM parce que ñi nga xamante ni ñoom laa toogal kii toog nii moom ak Pape Bouba Diop ñu koy wax Gaajo Cissé yor école football fii ci HLM moom ak Pape Bouba footballoon doon nañ ci terrain kon loolu nga xam ni yàgg na kii suma ginnaaw mooy Ablaye Ndione ku ñuy wax Alaaji Ibou Ndione moo ko jur Alaaji Ibou Ndione ak Baye Mbarik du ñu woon ñaar kenn lañu kii toog nii ci sama ginnaaw Baye Mbarik lañ ko tuddee Pape Bouba Diop mooy Mbarik mii Pape Bouba Diop lañ ko tuddee Pape Bouba Diop papam tamit papi kii tudd na Baye Mbarik Alaaji Ibou Ndione doom kii toog nii di Ablaye Ndione Pape Bouba di frère am di mbokkam di xaritam kon ñoom avant ñuy waxi football yi kon parents yi ci seen bopp ñoom ñoo jëkk a nekk koo xamante ni ñoom ñoo gën a defar diggante bi avant lii di am kon après football bi daf leen ci fekk ba tax na kon tey ñun nag am nañ tiis am nañu loo xamante ni du ñu wax naqar mais tiis la boo xamante ni kër gu nekk lay gane mais ki nga xamante ni moom la gane avant muy ñun ñii di wax témoignage am ci mbaaxam ak ni nga xam ne moom la mel ci dëkk bi ci àdduna ci Sénégal ak Afrique yëpp mais loolu la mel fii ci HLM chaque année tabaski day joxe nit ñi tabaski xaru tabaski koor day envoyé nit ñi ay enveloppe ci pour korité jàkka ji nga xamante ni mooy mosquée HLM bi papam daan jullee mais kenn mënu ko ci teraanga
bon mu déggoon nag ay frère am ak ay mbokkam nekk koo xamante ni daal ñu ngi wax ni soxna si daal ci gàttal tey nag Sénégal ñàkk na Afrique ñàkk nañu. man mi dinaay faral di wax sax benn parole parfois léeg-léeg damay dem ci xew nit jox ma dara ma ne ko mais dugal nga bii boo xamante ni kenn dootu ko fàtte parce que dugal nga bii bu mel ni comme bii Pape Bouba Diop Sénégal France loolu laay wax faral sax léeg-léeg gars yi ku ma ci yëkkati jox ma ñëw ni ma élage ma ñëw ni lay sawaay ndokkale nangam nga jox ma laa dugal nga bii bi nag kenn du ko fàtte parce que comme bii Pape Bouba Diop Sénégal France la may fàttali loolu yëpp ci kon empreinte la boo xamante ni man am na lu ma fi bàyyi loo xam ne maa ngi koy tudd saa su ne ci dëkk bi kon bu ko defee daal